أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nanguñ suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu ñëw si kii nga xamante ne moom leen Coura noonu mi Saa Wolof doon nit ku réew nit ku xamadi nit ku xamul boppam nit ku xamante ne nit ku réew koo xamante ne kàddu yu ñaaw yi nga jël yëkkati ko jëmale ko ki nga xamante ne mooy Serigne Pape Malick Sy Serigne Pape Malick Kébé ñëpp xam nañ jikkoom xam nañ nit ku baax la nit ku yaru la nit koo xamante ne Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh moo ko yaral boppam doon borom xam-xam doon ku yiw waaw doon nitu yàlla doon koo xamante ne kenn xamee ko lu ñaaw moom Serigne Pape Matar Kébé kenn xamee ko lu ñaaw mu ñëw yëkkati kàddu yu ñàkk a teggin kàddu yi nga xamante ne ñëw naan ki nga xamante ne nit ku bon la Serigne bo mu ne Serigne bu réew yàlla ma yàlla jéggal si kàddu yi may yëkkati parce que il faut ma wax pour ñu mën a xam kàddu yi mu yëkkati ba pare wax ne tamit xoolal réewande yi wax ne sëriñ bi dafa sëriñ kàddu yi ñàkk a teggin léegi di jëmee ko si kenn xamante ne mooy sëriñ Pape Matar Kébé si benn audio bu Pape bu sëriñ bi doon waxtaan si jikko wolof di waxtaan mu indi audio yooyu teg ko si audio yooyu waxtaan bi yàgg na sëñ bi doon si def waxtaan di si wax sëñ Hadji Malick mu doon wax mu ñëw jékki-jékki indi kàddu yooyu mu teg ko di ko tegee benn par benn sëñ bi fu mu waxee rek mu lay xoolal kàddu yi réewande yi yàlla ma yàlla jéggal si li ma koy wax wala xoolal kàddu yi nga xoolal sëriñ ñu réew yi kàddu yi ñaaw la jël yëkkati ko teg ko si sëriñ Pape Malick sëriñ Pape Matar Kébé ba pare dañuy wax lu leen neex jékki-jékki génn ñu oo leen téléphone ñu toogaan ne dañuy jéggalu kenn xamul ban réew la nekk léegi jamono ji ñu toll nii Sénégal kenn xamutul ban Sénégal la lu waay neex jël yëkkati teg ko si nit ki si deru nit ki ba pare soo paree toog na maa ngi jéggalu dafa yomba trop parce que lii bu ngi koy toog di bay la dina jur yeneen waaw bu dee dañuy toog rek ku nekk jug wax si sëriñ bi lu la neex soo jugee toogaat ndew ne maa ngi jéggalu yaakaar ne day jeex noonu loolu sa waay il faut ñu si pexe parce que lii mënul ñu demee nii ñi nga xamante ne amuñu benn éducation amuñu jànguñu xamuñu diine xamuñu dara ñooy toog di critiquer ñi nga xamante ne seen àdduna yëpp da nga ko jàng seen àdduna yëpp da nga ko gëstu si wàllu la xamante ne mooy diine ba pare ragal yàlla subhanahu wa taala di ko bàyyi xel bu baax a baax yow mi nga toog chaque jour yaa ngi toog si télé yi di jëw di wax di taxal doomu aadama yi chaque jour yaa ngi toog si télé yi di wax loo xamante ne ay wax ju ñaaw di ko teg si deru ki nga xamante ne mooy ay nit ñu baax chaque jour yaa ngi toog si télé yi di wax lu la neex lu la saf la jël wax ko sa xamu ne ëllëg yowmal xiyaam li ñuy tàddal loolu la kaddu yoo xamante ne kaddu yi ñaaw la ñuy jël koo xamante ne àndoxoo moom na jël àndal na ko tuumal teg si kaddu yoo xamante ne yàlla xam li ngay wax sa wóoru la waaw jël nga yëkkati ko di ko teg si ñi nga xamante ne mooy deru doomu aadama am na ñoo loolu la ñuy xëy chaque jour loolu mooy doxal seen presse loolu mooy doxal seen mbir waaw pour am loo xamante ne dinañ si am benn revenu wala koo xamante ne moo leen di toog fële di leen jox alal kon su ko defee rek ñoo ngi ñaawlu loolu kàddu yi nga xamante ne moom la Saa Wolof yëkkati jëmale ko si sëriñ bi ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax waaw ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.